asalaamaaleykum mbokku téléspectateur M28 News dal leen ak jàmm ci seen magazine Actu 28 biñ leen jagleel ay bés bu nekk ñu di ko xaaj ci ñetti wàll ba ci njëkk di actualité ba ci topp di dossier spécial ba koy tëj di page spéciale pàcc bu njëkk bi di actualité léegi lay doon. actualité di xibaar yi gën a fës ci ayu bés bi ci yoonu murit ci bopp yooyu la xibaar concours internationalu alxuraanul karim di jongante bu jëm ci wàllu alxuraanul karim prix Cheikh Ahmadou Bamba ñu toll ci présélection bi bilan Touba ca kanam danañu ko yaatal tere gi ñuy tere lu jëm ci wàllum njabar fële ca dëkk bu sell bële di Touba Serigne Modou Lo Ngabou dikkal nañu ci ay mesures yu ñu ca jël li moo gën a fës ci bopp xabaar yi mbokk yi su ngeen taaxeeloo tuuti ma dikk yéen ci faram-fàcce gi. concours international di jongante bu jëm ci wàllum alquranul karim prix Cheikh Ahmadou Bamba ren gi ñu toll ci présélection bi di tànn ñi nga xam ni ñooy tànne fi njëkk yi fas yéene amal boobule jongante dañuy teew reportage Serigne Makhtar Seck. Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba international pour le Saint Coran di jongante bu mag bi ñu duppee Cheikh Ahmadou Bamba muy prix boo xam ni dañ ko jagleel ci alquranul karim xale yi di ci rawante mu làmboo it ay neexal yu duun loolu nag di amee fii ci dëkk bu sell bii di Touba waaye ñu yaatal ko ba biti réew Serigne Xaali Jaxate di indi ay leeral ci tolluwaayu liggéey boobu. waaw tolluwaay bi mooy ñu ngi ci phase bu am solo ndax démb ak tey ñu ngi ci déglu vidéo yi nga xam ne moom la candidat yi enregistré woon muy phase préliminaire yi démb dajale woon nañ fi mbooloo def leen ñetti groupe outillé leen ñenn ñu nekk dem ci seen barab bopp déglu daanaka nekk nañ fi 14 heures xaw nañ fi guddee trop waaye alhamdulilahi rabbil alamina audition bi def nañ ko ba mu àgg tey jii nag ànd ak équipe encadreur bi ñu dikkoon pour kasfu darajaat xool série yi ñi nga xam ne xakam yi point yi ñu mayoon xale yi loolu lañ nekk ngir bëgg ko séparer leen kenn ku nekk ñu xam série bu ne lu mu ko jox suñ ko dajalee nag def tartib bi xam ne kii moo gañe faran bu nekk ñu ne 15 yii ñooy 15 premières yi su ko defee les 15 premières boo ko boolee muy 45 ñooñu nag lañ bëgg a dem ak ñoom wuti final insha allahu taala tey jii kon ci loolu lañ ne. Seyd Khady ko ziyaara bu baax a baax di daanaka sof ci li mu waxoon rek ci ne daanaka ñi ngi tolloon ci ginnaaw bu mu évaluer di jot a jàll ci ay activités yoo xam ne commission yi bokk ci Grand Prix yëpp ñu ngi ko doon taxawee ci tàmbali bi ba léegi daje woon nañ keroog dimanche lundi ci kër lundi 10 yaakaar naa mooy tolloog 9 mai ci kër Serigne Habib Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadl ngir defaat plan d'action bu bees boo xam ne activité ne suñu kanam lay jël en charge yaakaar naa bi jiite woon nag mooy li Cheikh Khady doon wax léegi mooy lañu taxkim mooy série bi nga xam ne ñoo yor wàllu arbitrage bi ñoo doon daje pour def préliminaire yi ñu génne 45 candidats yi nga xam ne ñoo war a jàll pour yeneen finalistes yi yeneen final ak demi final ba dem jeexe kon loolu seen nekkoon démb ba léegi nii ni ko Cheikh Khady waxee ginnaaw loolu tamit waxtaan nañ ci lu bari ci lu jëm ci wàllu journée bu ñu war a amal Dakar boo xam ne dana dajale ñi nga xam ne ñooy génn ci phase bi ci ay candidats dajale foofu tamit xamale Grand Prix bi ak opinion internationale bépp ak nationale gën koo xam waaye tamit daje fekk kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa adduna yi ak kilifa diine yi ngir ñu gën a xam gën leen sensibiliser ci Grand Prix bi loolu waxtaan na ci lu yaatu ci ndajem keroog moom. bilan lu Touba ca kanam di kuréel gi saytu lépp luy ñoŋal dëkk bu sell bële di Touba seen liggéeyu dañuy ànd teewlu élément bi. Touba ca kanam di kuréel bu am solo fii ci dëkk bu sell bi di Touba
sosoo it ci ndigalul xalif général des Mourides. Touba ca kanam ñu gën ko xàmmee ci dajale cotisation di ko delloowaat ci dëkk bu sell bii di Touba. Ay yoon, ay làmp ak i ndimbal yu jëm ci askan wi ak lépp loo xam ni dana jagal dëkk bu sell bii di Touba. Seen loxo di dugg fu bari. Sëriñ daara yi njàngum Touba mi lépp it ñu cay def saa su nekkit ñuy jéem a xayma seenu liggéey di ko fesal. Loolu it ngir gën a xam seen liggéey bi ñuy def naka lañ koy saytoo waaye it niñ koy laajee naka lañ koy leeralee askan wi. Loolu moo waral saa su nekk ñuy jéem a càmbar liggéey bi di ko leeral. Sëriñ Khadim Diouf di leeral tolluwaayu liggéey bi. nuyu waa M28 News yëpp di rafetlu taxawaay bi di gis ne yéen a ngi def liggéey bu am solo ci wàllu xibaar yi. xam naa nag Touba ca kanam moom bilan financier bi mu mujjee def mois de mars la donc mars bi publication bi ñu mujjee def di dugg ci ay koppar toll na ci 135 millions 600 mille 772 mooy li nga xam ne collecteurs yi jaay nañ ko ci ay reçu ak ay barkeelu yu nit ñi def ba mu dugg ci compte yi. léegi nag bi ñu defee loolu def nañ ay dépenses yu bëri dépenses yoo xam ne yenn yi ci assainissement bi la. bu fekkee ne tey jii jël nañu rek li ñu jot a dépensé fu mel ni ndaamaatu weer wi rek weeru mars bi rek dépensé nañ fa 43 millions nga xam ne loolu rek xaalis bu takku la te liggéey bu rëy la laaj ndaamaatu daanaka xur la donc il fallait que techniciens yi def fa liggéey boo xam ne nii bu mucc ayib lay doon liggéey boobu nag day jël weer wu ne koppar yu bëri weer wi ñu génn nag weeru mars bi ñu génn def nañ fa 43 millions. loolu nag ba tey jotewul dara ak li nga xam ne def nañ ko ci wàllu communication mu jëmoon ci koor gi nga xam ne ay émission télé yooyu yëpp def nañ ko ci lu toll ci 25 millions te bokkut ba tey ak dépenses yi nga xam ne ñu ngi koy def mu jëm ci daara yi ndax commission scientifique et culturelle ñu ngi def liggéey bu am solo di dimbali sëriñ daara yi pour que ñi nga xam ne seen daara amul ay wanag wala mu am yu ci banque ñu dimbali leen taxawu leen. nga xam ne tey jii bu ñu xoolee li ñu def yëpp ci ay dépenses dafa ëpp lool sax ëppee na lu bëri ci li nga xam ne moo dugg ci kees gi ndax dépensé nañ lu toll ci 199 millions 747 mille 209 francs te ñi ngi am ci dugg ci koppar 135 millions nga xam ne daanaka mën nañ ne tibb nañ lu tolloog 64 millions 146 403 francs ci li nekkoon ci compte yi ngir dolli ko ci investissement yi ñu am ci weeru mars nga xam ne kon liggéey bi li ci am solo mooy nit ñi koppar yi ñuy joxe ñu koy delloo ci dëkk bi loolu mooy liggéeyu Touba ca kanam nga xam ne solde bi ci compte bi ci weeru février 650 millions ma nga ca woon waaye bi ñu defee liggéey yu am solo yooyu ci weeru mars 586 millions moo des ci compte yi ci weeru mars donc mois d'avril bi fan yi incha allah dinañ def publication bi incha allah bu ñu ko defee nag maa dinañu doog a xam dëgg-dëgg ñaataa yokkuwaat ci compte yi mais daal ñu ngi ci liggéey bi te it fas nañ yéene daal ci askan wi seen i jafe-jafe ñu wàññi ko incha allah. waa impact bi dafa am solo trop sax parce que plateau yooyu noonu liñ ci gën a séntu mooy ñi xamutoon Touba ca kanam ñu xam ko xam li ko tax a jóg xam ay objectif am ba pare nag mën caa tàbbi boobu nag sëñ Abibu dafa woon ñetti murit la woon borom xam-xam yi borom xel yu sell yi ak borom am yi donc loolu ñëpp kenn génnu ci ku amul doole it war ngaa mën a am xel mu sell mu mën a apporter kuréel gi ku amul kàttan physique mën ngaa am 1000 francs yoo barkeeloo nga xam ne léegi ku dégg ñu wax Touba ca kanam rek boo ko gisee di nga ci tàbbi am na nag ñoo xam ne yu mel noonu dañ ciy profité daal di barkeelu loolu yi tamit feeñ na ci suñuy compte gis nañ ne fan yooyu wax dëgg barkeelu ñu bëri Orange Money bi dugal nañ ci donc nga xam ne li yokk loolu ci émission yooyu la jóge loolu moom wax dëgg am nañ ci daal résultat yi ñu ci doon wut am nañ ko ci bu baax. ni leen ko waxee mbokk yi ci bopp xabaar yi dëkk bu sell ba di Touba ñi di fa tere lépp lu jëm ci wàllum njabar ak lu ni mel Serigne Modou Lo Ngabou mi jiite Safinatul Aman dellu si waatal nañu ci matuwaayu yees yi ñu jël ci lu ni mel ngir tere lépp lu jëm ci wàllu woowu ak lu ca aju ci dëkk bu sell ba di Touba dañuy ànd teewlu ko.
dëkk bu sell bi di Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sosoon ko ñaano nit boroomam mu sàmmal ko aaral ko Touba di dëkk boo xam ni saa su nekk ñu ngi yeesal lépp loo xam ni ndigal la ak i tere di ko fàttali di ko xamle xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké saa su nekk muy soññee ci ormal dëkk bi ak sàmm teggini dëkk bi Serigne Modou Lo Ngabou di dellu siwaat ci leeral yooyu. xanaa rek am ci mbégte lool dolli it suñu yaakaar moom Cheikh Mamadou Mountakha ñu koy ñaanal yàlla mu yàggal ko fi te may ko wér yàgg taxawu liggéeyu Serigne Touba bi ku nekk xam na ne waxtu wu nekk loolu rek mooy li ko ñor mu ci soññee di ñu ci soññ nu itam ñun ñi mu dénk liggéey boobu ñu fas ci yéene taxaw ni mu ko bëggee rek ba mu am ci lim ci bëgg lépp ndax ku ne xam na ne dëkk bi dafa laaj saytu laaj taxawu ci wàllu yooyu rawatina njabarkat yi nga xam ne dañ fee fees dell ba lépp lu ñuy wax rek adressé ko Touba te léeg-léeg wax yi ñuy wax sax kenn du ko mën a dégg ñoo ñëpp nag taxaw nañ ci waxtaan ak ñoom ak fi ñu daan jaarale seen i kàddu muy rajo yeeg télévision yi te lépp ñu ciy tudd Touba di ko fi askanale ak ñoom ñu nekk ci biir Touba itam loolu lañ bëgg daal ñu gàllankoor leen ci ñu bàyyi ko bind ñi ngi waxtaan ak ñoom nag ci njëkk ak tiraanga ak di wax ak ñoom ci ak dal ngir bëgg rek ñu wéy ci ndigalul sëriñ bi kenn ku nekk rek nga xam ne daal nga xawal ni nga koy defee ak ni nga koy waxee te loolu itam ñu ngi ciy doxi jéego kilifa yi ko war a yëg yëpp ñu seq ak ñoom liggéey bi itam ci wàllu autorité yi ñoom ñëpp adressé nañ leen ay lettres yëgal leen ko ngir ñu jàppale ñu ci liggéey boobu ñi nga xam ne ñooy borom rajo yi itam yónnee nañ leen ay lettres ngir ñu jàppale ñu ci liggéeyu publicité bi ndax kenn ku nekk xam nga ne ni ñu koy defee rafetul te wax yi am na ci yoo xam ne yi sax ay xale yu ndaw waruñu koo dégg te fa mu gën a ñaawee rek fa lañ koy tibbe ba noppi nag di ko adressé Touba yooyu daal lañ taxaw ci bëgg suñu deltu ci ginnaaw ak xale yi nekk ci mbedd yi football te seeni wajur war leen koo tere loolu ñu bëgg ñu gën cee jël ay responsabilité ndax neexul sëriñ bi te waxtu bu nekk mi ngi ciy soññee kon loolu daal bokk na ci li nga xam ne mooy li ñu tënk ci ndigal yi fas yéene rek ni ko sëriñ bi waxee waxtu bu nekk ci jullikaayu it yi ak di ko soññee ci diine jeeg ci yoon wi loolu it ñu jàppale ko ci suñu kem kàttan ba mu am ko ni ma ko bëggee incha allah. léegi li ci am solo mooy liggéey boobu dañoo war a xam ne képp ku ñëw ci dëkkub jàmbur la borom dëkk ba bëgg rek war ngaa sàmmonte ak moom te ñu ci bari damay faral di wax ne ku ci nekk da ngaa bàyyi sa dëkku maam ak sa dëkku baay ñëw ci dëkkub Serigne Touba bi kon nag ku fi ñëw ku nekk war ngaa sàmmonte ak li fi Serigne bi bëgg te Serigne Mouhamadou Mountakha sosu fi lenn dafa sof rek ci li Serigne Touba bindoon ci Matlabul Fawzayni bëgg dëkk bi mel ni kon nag loola war nañ ko bàyyi xel la mu waxoon ne wal taxmi daariya anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri kon nag képp ku fi dëkk ku nekk war ngaa bàyyi xel ci loolu ndax wa maskani sallim minal fujjaari wam nun xala ahli bi maa in jaari kon nag ñëw fi rek bëgg a àndaali jikko yi nga doon dund ci sa dëkku maam ak sa dëkku baay loola lu mat a seetaat la kon ñu bàyyi xel ci ne daal ñi ngi fuglu ñooñu te nag di leen woo ci ñu wuy si ci ndigalul sëriñ bi ak bëggam ndax loolu rek mooy mën a maye jàmm noonu nag fas nañu yéene taxaw ci anam yiñ ci war a taxaw yi yépp te jiital ci nag waxtaan ak xorma ju mat sëkk kenn ku ci ne nag ñu lay ñaan nga fekk ñu ci foofu ndax matuwaay yi ñu war a jël yépp incha allahu danañ ko jël ngir ñu teggi tànk ci xeet yu mel noonu rawatina njabar gi ak niñ ko fi wootee ak yi ñuy wax ci biir te di ko biral yooyu daal buñ sañoon ñu deltu ci ginnaaw te wéy ci ndigalul sëriñ bi wasalaamualeykum wa rahmatullah. mu nekkoon actualité yi dañuy jàll ci ñaareelu pàcc bi di dossier spécial. dossier spécial tey bi ñu jagleel ko ndam yu rëy yi Touba am ci jongante tari ak mbindum alxuraan ci biir réew mi ak ci bitim réew dañuy ànd teewlu ko. waaw alxaaji bi ñu waree dem Dubaay waajtaay yu ñu doon def daanaka soriwut ak moom defoon daaw ba ñu dem ca concours bi seen i rek te mooy wépp waajtaay boo xam ne nit ko war naa dem ci ab compétition rawatina bu dee ci wàllu concours alxuraan yenn waajtaay bi la mooy fexe ba am mokkal bu dëgër lool tajwid bu rafet lool bu set wecc boo xam ne du am ay desit dara li koy set wecc ba noppi am adaa bu rafet waaw mokkal gi moom day dëgër lool ndax mën ngaa tari kaamil bi waaye buñ la coqatee wàcce ci barab sàngam rek mën ngaa jaawale waaye da ngay mokkal ba nga xam ne yow fu ñu la mën di cëppeel rek nga mel ne maîtriser ne fii maa ngi barab sàngam page sàngam li ko wutaleeg page bële ak lële am na ay jaxasoo lii mooy li ma fi dëkku
ndax laaj bi ñu lay jox daa am lu ñu lay daa am tuuti ay mbir yu ñu la fi xool ba xam nañ ne mokkal nga alxuraan bi ñu ci concours bi waaye nag fi ñu lay jëppeel day am ay sew-sew yoo xam ne ngir nga mucc ci la léegi nag xaw da nga ko waajal ba nga xam ni li ñuy wax mutashabihat da koy jekk lool ba nga xam ne benn du ko bett ada mooy rythme bi muy jàngee ndax musaabaqa yëpp rawat na benn moom ñeenti nattukaay lañ lay nattee sawtu mooy sa baat bi dana la ci may 2,5 ada mooy rythme bi ngay jàngee fi nga war a taxaw ak fi nga war a jëlaatee boo waree reprendre fi ngay reprendre ak boo waree taxaw fi nga taxaw bu ne fu la neex rek taxaw donte da ngaa sonn am na baat boo xam ne boo ci taxaw ndax boo ci taxawee day doon lu doy waar bu ko firi léegi nag loolu dana la ci tàggat ba nga xam ne yow léegi booy jàng boo jëlee au lieu que ngay jéem a dem ba sa noxi gi jeex dañ naan la bu la wóoree ne mënoo àgg ci taxawukaay ba léegi ngay seen xoolal foo taxaw te baat boobu noonu bu baax bu mën a taxaw loolu donc ci tàggat bu baax a baax loolu 2,5 la ñu ci may mooy ada bi 2,5 points tajwid bi ñu may la ci 25 points dégg nga loolu day daal doon 30 points xifs bi nag mooy jàng ba jeexal tàkk te gaggoo yàqu ñu may la ci 70 points waaw léegi nag loolu booy jàng boo toogee ci chaise bi rek daa mel ni yaa ngi téye 100 points léegi nag yaay xool yi nga xam ni boo ko defee ñu wàññil la ci ay points nga wattandi ko ba doo ko def moom nag yàlla def na alhamdulilah am na 99,80 points pour cent. waaw xam nga ñun bu ñu dee dem war a jógee Touba. wax dëgg yàlla xalifa bu toll nii suñu Muntaxa nekk fi ak li muy liggéey ci alquran ak ci xam-xam ak ci diine ñun laataa ñuy dem lañ gëm ne dañoo war a dem ba ca moom dàggu ko mu xam ne ndawam ba ngi dem kon demoon ba ca moom mu ñaanal bëgg ci lool ñu leeral ko lépp ñu demee ñu bëgg ca lool léegi nag biñ ñëwaatee ñi indiwaat ko ci xam na ni kii mooy ndaw la fi ñëwoon tàggoo woon xam na ni loolu ndamam la ngañaayam la waaye xam nga ne loolu mbégte mu rëy la moo xamante ni bi ñun xam nañ ne xale booba toog moom mooy alhaji Cheikh waaye yeneen xale yi ci des yëpp la toogal alhaji Cheikh moo toogoon turam waaye ñeneen ñoom toogal ñëpp mooy yeneen dong yi jàng yëpp ak daara juñ mën beneen moo tax am nañ ci mbégte mu rëy loolu sax gëm ne maanaam ñun waa daara am na lu ñu apporté xalifa bi di ko déglu waaw xam nga ñun suñu wàllu bopp liñ gàlloo mooy gëm ne ci réew mi lañ bokk am na fu ñu féete di ci liggéeyal réew mi dem yëkkati drapeau réew mi bu jotee dañoo war a dem xeex ngir yëkkati ko ci njobbaxtan loolu nag mooy suñu waru bopp ñun yàlla tawfeexal nañu ba def nañ loolu delsi nañ kilifa yi yëg nañ njiitu réew mi ci boppam yónnee na ab tweet daal di ndokkeel kon mooy wane ne yëg na ko la mu war a def moom xam na ko kilifa yi li ñu war a def xam na ko ñun daal suñu réew moom fañ ko war a féete góorgóorlu nañ ba ñu tuddee ngir ne ñooy teewal suñu réew def nañ suñu kam kattan ci siggil suñu réew te xam naa ne nit ñi bu ñu xamoon Sénégal ñoom siggil ko ak nit ñi bët xool Sénégal ci kii dafa njiitu réew mi xamoon moom xam naa ne moom luñ ciy def bu ko yéex ba jamono ñi nag ñun def nañ suñu war gar ñoom ñëw nañ toog nañ yaa ngi ñii li nga def nii teram bu rëy la M28 li nga def nii teraanga ju rëy la digg li ko war suñu diggam moom def na ko dégg nga waaye ci yéen ji ñëw seen li war seen digg moom def na ko suñu daara yi li war seen digg moom def na ko njiiti réew mi nag moom itam moo yor réew mi xam ne moo njabooti doomi réew mi ñun ci doomi réew mi lañ bokk dem nañ ba ñëw góorgóorlu nañ ba yëkkati drapeau réew mi ci njobbaxtan li ci des dañ koy bàyyi rek moom ci boppam mu xool incha allahu taala ñu ci def rek kan bi cant am mbégte doon la moom ki ma jàngal moom moo def ci ñu am ñu koy sant di gërëm xam nga mënuma koo fay ak samay waajur yaa nga xam ne ba ma juddoo moom ñoo ma teete ci daara ñoo ma yóbbu si lenn tamit dañ leen di sant baax di leen gërëm ñaan yàlla gën a yokk seen fii ci dëkk bi gis nga sa moroom yi dañuy yor ay sareeti mbaam di ko dawal ne ci mbedd yi di football xale yooyu lan nga leen di wax. leen di conseillé rek loolu am na ci xale yoo xam ne bu seen tànn bopp seen waajur ñoo leen teetal ci lu baax ñun nag loolu dañuy sant yàlla ci bu ñu wutalee ay waajur yoo xam ne wàccoon nañ ak ñun ci wàllu loolu am na ñoo xam ne ñoom ñoo bëgg ndax ay nit jëmm leen ñoo tànn loolu mu nekk seen ku ko ci doon def na ko bàyyi ku nekkoon sa xel bu ko def. sëñ Mountakha Mbacké mooy xalifa général des Mourides di taxaw taxawaayu Serigne Touba ci kaw suuf bi nga ñëwee dalal na la nga jàng alxuraan ci kanamam ban yëg nga am ci kanamam. dañ koy sant ndax wàcce na darajam ci suñu kaw
boo soxloo am ñun dalal ñu dëggal déglu ñu xam li ñu fi indi te laata ñuy dem demoon nañ ci moom ba mu ñaanal bu ñu ñëwaatee ci moom noonu lañ demaat ci moom mu ñaanal ñu dellu si waat ñu ngi koy sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla gën a yokk aw fan. ginnaaw loolu dem nga daje woon nga fa ak ay réew yu wuute ci àdduna bi nga demee ci biir réew yi nga xool mel na yow nga wéet fi lan nga yëg. moo xam ne drapeau Sénégal laa fa yóbbu Sénégal gépp na nga xaar moo wane fa yëfi Sénégalais def fa yëfi Sénégal ba am na ñoo xam sax Sadio Mané bu ndaw lañ may wax boo demee daal ñaari nit lan lay laaj Mouhamadou Hassan Bousso ak Sadio Mané mooy ki nga xam ne moo jiite moom bokk na ci machaayix yi gën a mag ci Sénégal moo ci gënt mag moo jiite la nga tax ki bu Grand Prix Sénégal kooku naar yi bëgg nañ ko loolu dinañ la ko laaj ak Sadio Mané nga xam ne loolu nga fa am sa réew nga fa yóbbu Grand Prix Sénégal. alhamdulilahi rabbil alamin ni nga ko waxee sëñ Maxtaar njàngum alquran am na ay jéego yu feeñ yu rëy ci àddina bi yëpp waaye en particulier ci Sénégal soo ñëwaatee ci biir Sénégal yi Touba ak li ko wër loolu nag laa xarwa ndax bu fekkee sëriñ bi dafa jeexal dundam yëpp ci alquran ñi mu jàngaloon yar leen ñëpp mu yaroon leen ci loolu dëkk bi it njàng moomu di fi am njàng suñu demee ba alquran di am jéego yi moom mu gën caa fés loolu du doon betteel. gannaaw dossier spécial ñu jàll ci xaaj bu mujj bi di base spéciale. page spéciale ñu di ko dooree ak FM Mouride di date yi gën a marquante ci l'islam rawatina ci yoonu Mouride yooyu la date bu dellusee ñu jukki ca lenn di leen ci amal ay jàngat ñu ànd teewlu ko. ginnaaw yàlla dogal na nag ñuy dëgmal bis bu am solo lii ñëw di bisu fàttaliku ñaan bu ñu baaxoo defal suñu maam suñu sëriñ di maam Moorum Soxna Jaara maam borom saam di magi mag moo tax bokk yi sàkk woon ñu def fàttali akub tënk ci li nga xam ne moo di lenn ci jaar-jaar yi kilifa gu tedd gu baax googu di maam borom saam kon incha allahu taala ñoo ngi ñëw waxtaan ci loo xam ne danañu fàttaliwaat jikkoom yu tedd ya ak meloom yu rafet yi nga xam ne moom la làmbaay woon ngir mu doon loo xam ne des na ko ci mën a roye ndax loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo. waaw bismillah kon bu ñuy xamle maam borom saam ci xamle bu gàtt rek dañuy wax ne moom turam dëgg-dëgg Muhammadu la wax nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tuddee te loolu yi am nay firnde ndax ku baax ki Cheikhul Khadim mas na ko wax bis ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax ne bokk yow Muhammad mi bokk nga ci ñi mu gën a sopp ñi mu gën a bëgg ci ay turandoom loolu kon day firndeel ne yenn saa lañ ko tuddee ñaari way juróom nag xam nañ leen bu baax a baax ndax mook sëriñ bi ñoo bokk lépp moom maam borom saam di Cheikh moom Mouhamadou Diarra Mouhamadou Soxna Diarra kon way juróom bu góor mooy sëriñ Mor Anta Sali way juróom bu jigéen di Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso maam borom saam nag mi ngi gënee jamono Mbàkke Bawol ci li gën a not xam nañ ne it wax nañ ne it du sori atum 1850 ndax dañuy wax ne mook ku baax ki li ñu rawante ci at mi ngi toll si ñetti at daal la jiitoo sëriñ bi ci àddina kon Mbàkke Bawol la ganee jamono ci at moomi ci loo xam ne du sori at moomi di 1850 mu doon nag jëmm joo xam ne ci wàllu am njàngam ak yaram gënnut daanaka mën nga wax ne diggante way juróom bu baax wa sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak nijaayam ju baax ja sëriñ bu soobe nga xam ne moom soxna Jaara ñoo bokk lépp mu teel a wattu alquran lool teel koo mën a tajwid lool itam teel koo bindit bind mu rafet soobu ci njàngum xam-xamam ba géeju ci fànn yi nga xam ne mooy fànn yi gënoon a am solo ci ñu daan jàng ci jamono jooju ba mujj bokk ci borom xam-xam yi gën a magin nag ci réew mi jooju jamono ak ni nga xam ne noonu la soppi woon boromam soppi ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye sopp ko itam nag ki nga xam ne moo doon sëriñam ji rakkam ci zahir di Mawlana Cheikh al Khadim kon ñu waxtaan tuuti ci diggam ak sëriñ bi seen diggante
diggante bu yéeme la ndax lim ko jiitu lépp ci àddina teewul da ko doyloo woon fu doyloo woon sëriñ bi ci ay mbiri boppam doyloo ko ci mbiri njabootam li taalibe yi wala li murid yi ma saadixi sëriñ bi def te mooy joxe seen bopp jaayante maam borom saam def na ko ci sëriñ bi daana jógit di ko nemmiku ci di yóbbu ay addee yu am solo rawatina nag te loolu sax maa nga xam ne moom maanaam dundam gépp la waaye rawatina bi sëriñ bi nekkee ci yéen Jolof ni ma ko waxee itam jaayanteeg moom itam nag di jël ci moom ndigal Cheikhul Khadim bi mu jotee ci wirdul maxuus min allah bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ca gànnaar rek bokk na ci ñim njëkk yónnee wirdu yi jox ko ndigal itam mu di ko jëfandikoo ba noppi itam di ko joxe teewul itam ci yéen Jolof yi itam joxaat na ko wirdu joxoon na ko wax nañu itam dégg nga wirdu qaadiriya jox ko ci ndigal itam mu di ko jëfandikoo di ko joxe kon ku doy la woon sëriñ bi la sëriñ bi itam bëggoon ko lool daa bi mu sante yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax ne bataax bi mi ngi bàyyi ko ci Muhammad ibnu Muhammad muy moom sëriñ bi jëm ci mbokkam ma di doomi ndeyam ja moom itam gis nga doomi ndeyam ja la ko tudde foofu kam bokkal lépp moom itam turam di Muhammad ibnu Muhammad kon moom sëriñ bi ñëw bokk tur bokk lépp Muhammad ibnu Muhammad yooyu di firndeel ne kon sëriñ bi nangu woon na bu baax a baax te daan bànneexoo itam nag bokkoo goog nga xam ne dox na seen diggante ñoom ñaar waaye dama ko waxee rek moom teewul maam borom saam daawul xoole sëriñ bi rakk ju mbokkal rek baay waaye daf ko daan xoole ku yàlla wéyee ci moom coobareem ku yàlla def mu doon muccukaayu jaam ñi doon wéerukaayu jaam ñi mu nangu loola ba noppi itam ñëw def li nga xam ne moom la ñi ànd ak Cheikhul Khadim ñëpp jamono yooyu defoon te mooy joxe boppam mboolem ñi nga xam ne ñooy bokk sëriñ bi itam foofu lañ ko tegoon ba buñ delloo ci li nga xam ne bind nañ ko ci moom gis nañ ne moom ku baax ki sàkk woon na ci lenn ci magitaaru bi borom xam-xam yi ñu def ci moom ay bayit rawatina bi nga xamee ne yàlla dogal na mu wàccub liggéey ci la te booba la ci bi wàccub liggéey la Seexul Xadiim wax waxam ci siw joojee wax ne dem ak borom saam fi mu toll ci moom day bu dul woon ak alquran ak sunna ak jariñ mbindee fii nee na kon àdduna dootu ko jaralati muy fanaan ci àddina genn guddi nga xam ne kon loolu te maanaam ba tey ci seede yooyu sëñ bi seede ci moom itam am na bi mu nelawee moom maam Moorum Soxna Jaara sëriñ bi wax na ci moom ne moom day moo ko sëñ Mbàkke Ibra mooy bàyyi taxam moo ko sëñ Moroon Sëriñ ñoo bokk maam Habibullah sëñ bi wax na ne ñoom ñaar day xam naa ne ñoom leer na ma ne nekk nañ àddina ba dem ba ñibbi àjjana te yóbbaale wuñ bàkkaar yóbbaale wuñ bor loolu rëy la moom itam loolu ku baax moo ko seede ci moom seede ko ci seen baay bu baax ba sëñ Mbàkke Ibra wax nañ ne keroog bi ñu ko dencee ci armeeli maanaam Mbusoobe yi ci Mbàkke Bawol moom maam borom saam sëñ Mbàkke Buso wax na ne bi sallallahu alayhi wa sallam jógee àddina ñu jébbal ko boroomam ak tey jii day dencu ñu ci ay armeel wala ci biir suuf jëmm ju gën sëriñ bu baax bu màgg bi di maam borom saam. bala ñoo jàll ci yóbbalu bés bi ñu di leen yëgal ni seen chaîne M28 News delloo siwaat na seen émission littéraire ñu fas yéene ci ànd ak professeur Soxna Maguette Sylla àllarba day doon incha allah mbokk yi dañuy jàll ci pàcc bu mujj bi tëj suñu page spéciale di yóbbalu bés bi. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara la nee na teggin saa su jugee gudd fan ne ko dooma fi bàyyi ajjana ne ko ma teeru leen teral leen safaan ba it saa su jugee gàtt fan ne ko dooma fi bàyyi sawara ne ko ma teeru leen dalal leen. mu ngoog mu doonoon yóbbalu bés bi ñu fay jaaree ndar képp Actu28 tay bi di leen dig dajee ba dimanche incha allah di leen sant bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak sunu chaîne M28 News di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.